yàlla def jàmm ak tawfeex allahumma salli ala sayyidina Muhammad tey nag duñu def lu dul sant leen di sant jeunesse bépp di leen wax ne bon sens parce que initiative bi initiative bu rafet la dëgg moom bu ko fekkee ne jeunes yi ak femmes yi dañoo booloo lépp mën nañ koo am ñu ngi leen di ñaanal di leen encourager tamit di leen wax ne nag xëy na peut-être mën loo wax mais am ngeen lu jafe ko am parce que technicien bi defar na li mu war a defar lépp te boo duggee boo defee visite ni nga xam ne lépp jaar na yoon kon nag ñu ngi leen di encourager di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp wasalaam. taxawal nii ay millions la yoo xam ne fii moo taxaw nii kon nag boo taxawalee xaalis bu toll noonu nga def ko ci nga woote nit ñi ñëw war nga mën a wax nit ñi tax ñu taxawal lii ndax nag li nga taxawal nekkul ne da nga jëlee ci xaalis bi fenn wala kenn dafa ñëw financé la nga defar ko kenn financé wuñu ñun xale yi dëkk bi ñoo taxaw di boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba mën a am millions yu taxawale lii kon yaakaar naa kon war na noo am taxawaay ci kàttanu yàlla mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu nga am tuut tànk mu nekk ci dëkk bi war nga koo mën a xamal yoon wii ni muy doxe nga jiim koo xeet ci yoon woo pour mu mën cee ànd ak ñun ci doxin wi ndax ñu bëgg li ñu bëgg mu mën a àgg fan jëm loolu nag dafa am nu muy doxe ndax wax dëgg yàlla ñu ngi dox ci weer wu dee bépp sën bu dëkk ci dëkk bi di nga joxe 1000 francs di ñaar téeméer kon loolu kon nekk na loo xamante ne si ni kenn ku nekk nga am gone bu góor boo xam ne mën na loolu war nga koo xiir loolu def ko ci boppam moo xam ne loolu da koo war ni mu waree ñëpp weer wu dee ñaar téeméer la gone bu ko man loolu daf la war nga def ko ànd suqali nguy ñu ngi def chaque tabaski lendemain tabaski dañuy def benn jaayante ndax nag jaayante dafa nekk loo xamante ne si nii lu am solo la ndax jaayante nekkul ak cotisation loo xam ne dañ lay laaj forcé jaayante yaa koy man def ko te nag li nga man def ko nga def ko rek te yàlla tax loolu dafa am solo ndax sa xol du ci tàng nga koy joxe kenn forcé la ci kenn lii kon loolu nekk na loo xam ne ñëpp dañ ciy taxawu sa tabaski dañ koy def saa yuñ ko defee wax dëgg xaalis bu bëri mooy génn kon loolu kon nañ ci gën a góor gu ba saa yuñ ci yeggee mbooleem sunu papa yi ak sunu yaay yi ñu xiir ci tout tànk yeeg ba ci mag ñi da ci am solo ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax andi suqali nguy mu ngi dox ci tey mbooleem ku tawat koo xamante ne si tey social ci dëkk bi wallahi asim dañ ciy def lu am solo loo xamante ne si nii ku ñi nekk ci biir groupe bi sax duñ xam kan lañ koy defal lépp ci sutura lañ koy def kenn du xam ne kii la ñuy defal lii kon loolu sutura la soo xamante ne si nii kenn ku nekk ci ñun boo ko mënaan da nga ko war a defal kooku te mënoo ko doonte yow mi mu dal sax na nga ko man buñ ko yëgee dañ koy def te yàlla tax ànd suqali nguy yoon woowu dañ ciy def lu am solo loo xamante ne si nii dinañ ko def te kenn du ko xam kon côté boobu itam ñu xam ne képp ku mu doon ku nekk loolu suñu borom moom mooy tege rek mën na la koo teg te boobaa di nga ko yittewoo waaw te boo ko yittewoo te ñu daan jàll yow moomu tey ñu defal la ko te yow sa biram daawoo ko yëkkati di ko def ci ñooñu waaw kon yow loolu yow nan ko koy xalaatee loolu lu war nañ cee def taxaw seetlu ba nga xam ne képp koo xamante ne se nii yaa ngi dégg kàddu gi yu demee noonu boo ko déggatee ci groupe mag bi ak ñi ñuy woo téléphone di leen ko wax nga xam ne lii daf la war ndax ëllëg suñu borom mën na yëkkati teg ko ci sa kaw wala ku sës ci yow ñu defal ko te yow daawoo ci def dara kon loolu question boobu yow lañ koy jox nga xalaat ci nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ànd suqali nguy tey lii nga xamante ne tey mooy lampe ji dëkk bi lumière yi bi ci guddi dañoo taxaw fii ñu taxaw seetluwaat dëkk bi tey boo xoolee lumière yi ñu tàkk mën naa ne matatul 5 lumières yoo xam mu ngi tàkk ci dëkk bi lëndëm na ba nga xam ne lëndëm na te saa yu defee noonu ñun ñooy taxaw def jaayante yëkkati suñu xaalis ñu defaraat ko ay 700 800 000 francs di leen ko financé waat pour mën a defaraat lampe yëpp mu tàkk dëkk bi melaat nu mu bëgg tey boo xoolee tey dëkk bi tey juróomi lampe yu normal yu tàkk normal amu fi te ci kàttanu yàlla dañoo bëgg a taxawaat ñu defaraat loolu ba nga xam ne si
lamp yooyu dëkk bi day leeraat ni ñu ko bëggee woon nu ko raw dañoo bëgg mu leerawaat noonu ci kàttanu yàlla kon ñu ngi ciy def jaayante boo xamante ne si ni commencé nañ ko mën naa ne am na loo xam ne tey dugg na mu ngi tege kon képp koo xamante ne yaa ngi dégg kàddu gi war nga xam ne loolu ni mu ñu waree noonu la la waree jaayante boobu ku ko ci dégg nga fexe sa tuut tànk dégg ko mu xam ne la ci war rek bu ko mënee na ko ci def te xam ne defuñu ko fenn nag suñu dëkk rek lañ koy def ci kàttanu yàlla bu ñu defee bilan bi 800 000 francs la yoo xamante ne si nii pour mën a jëndaat lamp yi ñu bëgg nga xam ne lamp yoo xam ne si wax dëgg yàlla macha allah yu baax lay doon loolu mat na ko moom lañ ko war a sensé waat lamp yooyu kon nañ ci taxaw ñun ñëpp ci kàttanu yàlla ba ñu mu melaat ñu ñu bëggoon ci kàttanu yàlla loolu dina amaat andi Suxali Nguy tey suñu jumaa jii wax dëgg yàlla dañ cee bëgg a taxaw ba mu mel ni ñu ko bëggee ci yoon boobu lan taxaw fi mu toll nii ndax projet la boo xamante ne fi mu toll nii mën naa ne bu taxaw la ci ñun boo xam ne dañ cee war a góorgóorlu ñu mel ni mu bëggee andi Suxali Nguy armel yi la ci ginnaaw ku fa jaar tey da ngay séen armel yi dara waru ko te wax dëgg yàlla war nañ koo suturlu mu mel ni mu bëgg ba nga xam ne tey ku fa jaar boo demul tijji buntu dugg ci biir doo fa gis dara loolu bëgg nañ ci kàttanu yàlla ñu amee ko ni mu ko bëggee kon ñu ngi ciy sàkku ñaan ba loolu ñu bëgg ñu defee ko ni mu ko bëggee ànd Suxali Nguy bëgg nañ fii kër Sëñ Tuubaa kër goo xamante ne si ni ci kàttanu yàlla war na mën a am daara ci biir kër gi muy kër goo xamante ne si ni tey ku fi dugg bisub daayira boo xamante tey xasida da nga ko fay dégg muy jolli ca kaw daara ji du doxe na mu war a doxe loolu bëgg nañ ko ci kàttanu yàlla te loolu lépp nag du waxe neen moo koy def kon war na noo mën a góorgóorlu ñu taxaw te góorgóorlu te xam ne tey jii dëkk bu fi baax kenn du jóge fenn ñëw di la defaral sa dëkk yéen waa dëkk bi yéenay defar dëkk bi kon ñooy defar dëkk bi ne kon nañu gën a ànd gën a doon benn wax dëgg yàlla man dama koy wax toujours ci suñu daje nee naa li nu am yombul xale yi jàmbaar lan seeni xol boole nañ ko ñëpp jiim nanoo ànd doon benn wallaahi asim ndax nag nit booy wax da ngay wax rek li nga xam mais loolu man ndax dama nekk ci biir di laaj xaalis di seqalanteeg ñoom lu bëree bëri mais macha allah jàmbaar lan kon na ngeen ñu dolli ñaan bu baax a baax yow kilifa yi ba fi ñu bëgg a eggale Nguy ci kàttan yàlla ñu egg fa waaye nag li may insister rek mooy weer 1000 francs yi ñuy def cotisation weer fin de mois 1000 francs nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ngeen soññal ñu ci xale yi ñu gën ñu cee jàppale ba li ñu bëgg ñu def ko ndax nag lii ñun ñu ko taxawal ba yëkkati ko nga bëgg ne tey 5 millions financé nañ ko fii wax dëgg yàlla ay 1000 francs tey boo ko jàppale woon 1000 francs di dem dina yàgg lool te du taxaw kon jaayante yi ñuy def jaayante yooyu mën naa ne doole ji moo ko mën a yokk ba mel ni ñu bëgg kon nañ ci gën a góorgóorlu arab bee nga xamante ne moo taxaw ñu ci ginnaaw yàlla dogal na taxawaay nañ ci taxaw bu am solo muy ay toilette tey collecté ko jaadu na te loolu lépp doole moo koy def te doole ji mooy xaalis ak ñaan yi ba lépp mën a taxaw ci kàttanu yàlla kon nañ ñu gën a jàppale ñu gën a mën a góorgóorlu gën a mën a taxaw ñu jëmale Nguy foo xamante ne si ne nii ku dugg ci dëkk bi di nga xam ne ñii dañu ngi góorgóorlu seen a dëkk loolu rek mooy suñu taxawaay di ñaanal wax dëgg di sant itam soxna yi ndax seen taxawaay macha allah wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen yal na leen yàlla doole jàppale te doole leen kàttanal da ngeen gën a góorgóorlu lépp ci ndigal ndax soxna moom ndigal rek mooy gàllaajam gën cee góorgóorlu baax a baax na ci am solo waaw kon teen bu mag bi kon ci kàttanu yàlla moom it bëgg nañ koo yeesalaat teen bu mag bee bëgg nañ koo yeesalaat moom itam ba nga xamante ne si ne nii tey da nga koy soxla nga dem tijji def ci sa soxla ni nga ko bëggee ndax it léeg-léeg du mën a ñàkk nga ñu teewoo ko kon defar ko de defar bu mucc ayib it boo xamante ne saa yoo soxlaa da ngay ñëw tijji def sa yitte ba man nga tëyaat ci kàttanu yàlla loolu itam bëgg nañ koo def incha allah kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ci ñëpp ñaan te xam ne nag kàddu yi moom lu ci dëng rek du ñi ma ko jox sama jëmm ji la waaw kon ñu ngi jéggulu tey ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ci yéen ñaan sant nan nag bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla lii yombul woote ñu wuy si la yombul de yàlla xam ne ndax temps dafa jafe jamono juntoon nii yitte yi bëri na yeneen ak yeneen ci biir yoo xam ne tubaarkaal